sukk ci bàmmeel di ñaan dem ci xabru boo xam ne dañ faa suul nit te ab xabru moom nit lañ fay suul ala kulli xaal tàmbaleel ci xabrub yonant muy ñi gën a baax ci nit ñi mooy yonantu yi wàccal saxaaba yi wàccal wàlliwu yàlla yi entre guillemets bu dee mën nañ leen tudde noonu wàlliwu yàlla yi demal ci sëriñ si xalif généraux yi ku manti doon rek ku manti doon mu faatu ñu gas xabru suul ko fa ak xabru boobee nun ko mën defaree daganut ci lislaam nit sukk fa di ñaan soxla daganut déedéet loolu dafa xaraam tifaakan ci diine te daa bokk ci mbir yi dogale sa ñaan ba yàlla du ko nangu te loolu mbokk yi lu bare bari ci réew mi la yonent bi alayhi salaatu salaam daf daan tere ñuy màggal li nga xam ne mooy xabroom da ko daan tere moom yonent bi alayhi salaatu wassalaam bërëb bu ñuy jaamoo yàlla sax kenn waru faa denc nit ngir rek ni ñu war a soralee ñaari mbir yi. bismillahi rahmaani rahim wala udwana illa ala zalimin. gaa yi assalaamu aleykum wa rahmatullah, maa ngi leen di nuyu bu baax di leen ziyaare wat dikkaat ci leeral yi ak jubbante wahabist yi. Ibrahim Arraqi xam naa nag danga am bu am solo boo fàtte boo xam ne bokk na ci liy bloqué ak ñaan te mooy fen. te li nga fi wax yépp daanaka moom la gën a nuru bu fekkee yaa ngi seetaan filmu kaboy mooy film yooyu nga xam ne buñ tiiree bal dañuy dégg mu naan pisim pion. li nga fi wax lépp daanaka xeete pisim pion yooyu la. yonent bi nag waxoon na ne nit ki du dañ di wax dëgg di dëggal ba suñu borom boole ko ci way dëggal yi waaye it nit ki du dañ di fen di kàcc di fen ba suñu borom boole ko ci fenkat yi. yow nag dikkoon nga fi nag ci fan yàlla jàll ni am nga xar-xar buy naaw loolu nag xam naa ñi bokk yow koñ moom ñoom gën a dëgër fit man moom loolu moom loo ko wax ba noppi ñu bokk benn koñ moom di nga génn ba ma génn man bokk. ci sa biir wax ji nag nga def ci ay toox doon yu bare bari yoo xam ni dafa ruslu ci kuy woote wane borom xam-xam la di lu reelu it ci ko xam dara ci li ngay wax ndax bokk na ci li nga wax ne nga giñ ci kudul yàlla ak dem ci bàmmeel di fa ñaan ngir barkeb ke fa tëdd. ñaar yooyu li mën a yàqal nit ki fii ci àdduna mën nga ko yàqal fii ci àllaxira kenn xamul sax num toll nga ne bokk na ci yooyu nag day boleke ak ñaan ba ñaan nga du àgg. loolu nag du dëgg amul benn aaya wala benn xadis ci xadis yi wér yi wala sax benn affaire ci asaari wér yi buy takkale loolu amut. nga ne nag yonte bi wax na ni man kaana xaalifan fal yaxlif billah képp ku géñ na gën ci yàlla. waxi ne yonte bi nee na man xalafa bi xayrillah faqad ashrak képp ku géñ ci kudul yàlla bokkaale na. waaye nag dafa am benn feebar boo xam ne daf leen dal yéen wahabis yi mooy di jàng te doo comprendre. jàng nag ak dégg dañoo bokkut te yàlla may ak dégg. da nga xam ne alquran dafa am ay asbaabu nuzul yoo xam ne léeg-léeg dana la dimbali ci nga gën a mën a dégg aaya bi. noonu la xadis yi amee ay asbaabu wurut loolu dana la may nga gën a dégg xadis bi. rawatina nag nga ne giñ ci kudul yàlla daa aram ci islaam ba ca takfir sax nit ñi ci ne nga digg yow. danaa ñëw nag directement ci
li nga wax ci sukk ci bàmmeel di ñaan ndax loolu moo gën a yomba lijjanti ndax bu dee waat ci ku dul suñu borom moom dana ajawok teqantal ak it man xalafa bi gayrillah faqad ashrak nga xam ne xadis boobu di xadis bu daif te xam naa ne xamoo ko sax yow ndax yow mu xàmme woo buñ bojj ak buñ boo xam ci xadis moo tax li nga mujjee wax moom lay njëkki su ma ci noppee nag incha allah ca vidéo mbagi topp danaa leeral ndax ku waat ci ku dul yàlla ak noo ko mën a defee rek ndax dangaa génn ci diina ji wala nga bokkaal yàlla wala déet ba mañ moo zawaid bool xayfami moo wax ne waan ubadillahi ibnu abdillahi ibnu utba qad ra'aytu usama bn zayd inda xujrati aisha yad'u fa jaa marwan fa asma'ahu kalaman fa qaala usama amma inni sami'tu rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam yaqul inna allaha ta'ala yabghadu al-fahisha al-badhi Seydina Usama bn Zayd dugg na ci barab yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ma di fa ñaan te ab saxaabi yu la bokkoon ci ñu àndoon nag yonent bi sallallahu alayhi wa sallam gën laa xam sunna fuuf gën koo xam say sëriñ dugg na ci barab yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di fa ñaan yow nga taxaw fii nii dem ci barab sukk fa di ñaan dafa xaram te faaxan ci lislaam te daa bokk ci li tax ba sax ñaan kenn du ko nangu ndax da ngay tuumal saxaabi bii ni ak ñaan kenn du ko nangu kon suñ roxo ya bàyyil fan demal ci Muwatta bu Imam Malik ci riwaaya bi nga xam ne Muhammad ibn Hasan Ash-Shaybani moo ko def moo wax ni anna ibn Umar kaana ida arada safaran aw xarima min safarin jaa xabra nabii sallallahu alayhi wa sallam fa salla alayhi wa daa thumma nsaraf neen seydna Abdullah ibn Umar daan def saa yu masaana bëgg tukki wala mu jóge ci ab tukki day dikk ci barab yonent bi sallam daal di koy nuyu bu noppee ñaan soxlaam daal di wàññeeku dem moo tax Muhammad wax ni hakada yambaxi an yafaalahu ida xadima almadina yati xabra nabii sallallahu alayhi wa sallam nga taxaw fi di fen naan dem ci barab di ñaan da aram te faxan te sidna Abdullah ibn Umar di ab saxaabi yu gën la xam sunna gën koo xam ñi jàngal sa sëriñ di ko def nga taxaw fii di fen naan daa bokk ci li tax ba sax ñaan kenn du ko nangu kan moo la wax loolu dellul ci irsadu salik bu ibnu Farxun mu wax ni waalam anna duaa inda qabri Abdillah ibn Jaafar min al mawaadi al mashhurati bi istijabati duaa waxat duriba dalik nee na barab seydna Abdillah ibn Jaafar bokk na ci barab yi nga xam ne siiw na ni ku fa ñaan sag ñaan des na ko nangu te loolu dañ koo defar ko di ko def nga ba tey nga taxaw fi di fen rek dellul ci taarixu Baghdad bol xatibul Baghdadi jëlee ci Abul Fadl di Ubaydullah ibnu Abdurrahman ibn Muhammad az-Zuhri mu ne sami'tu abi yaqul xabru Ma'ruf al-Karxi mujarrabun li qada'i al-hawaa'ij wa yuqaalu innahu man qara'a indahu 100 marra qul huwa allahu ahad wa sa'ala allaha ta'ala ma yurid qada allahu lahu xaajata nee na barabu Seydina Ma'ruf al-Karxi barab la boo xam ne ñëpp xam nañ ne des na fa faje aajo nit su ko ba tàyyi ñaan ay soxlaam su borom fekk wax nañ sax ne képp ku fa jàng qul huwa allahu ahad téeméer yoon ñaan sa soxla su borom dana faj soxla soosi ba tey nga taxaw fi di fen rek dellul ci seeru a'laami nubala bu Imaam Dahabi ci tarjama soxna Nafisatul Ilm wax ne wa qiila kaanat min as-saalihaati al-awaabid wa ad-du'aa'u mustajaabun inda qabriha nee na moom ne bokk na ci soxna yu sell yu baax yi nga xam ne ay jaamkat yàlla lañ te bàmmeelam bokk na ci barab yi nga xam ne def na fa nangu ak ñaan teg ci ne bal wa inda qubuur al-anbiyaa wa saalihiin ak bàmmeelam mboolem yonent yëpp ak mboolem gaa yu baax yi seeni bàmmeel su borom dana fa nangu ak ñaan ba tey ci siyar ci tarjama Abu Bakar Ahmad ibn Ali ibn Ahmad al-Hamadani ash-Shafi'i wax ne ma ra'aytu ahsana minhu wa ad-du'aa'u inda qabrihi mustajab mësuma gis koo gën a taaru wala koo gën a rafet jikko
te barabam bàmmeelam bokk na ci barab yi nga xam ne def na fa nangu ak ñaan ba tey nga taxaw fii di mboroxe rek même boo dee woon ci mbir atul jinaan bu al-Yaafi'i daa fekk mu saxal loolu wax ne wa du'aa inda xabrihi mustajab dellul ci raf'ul isra bu ibnu xajar al asqalaani ci tarjama Bakaar ibnu Xutayba mu wax ni wasalla alayhim wa axiihi Muhammad ibnu Xasan ibnu Xutayba wa dufina bi daraki xaraafa wa du'aa inda qabrihi mustajab moom daa bokk ñi nga xam ne seen barab su borom dana fa nangu ak ñaan dellul ci tabaqaatu shafi'iyatul kubra bu Taajuddin Subki ci tarjama ibnu Furak wax ni المالكي المدفون خارج باب الصغير بدمشق وقبره ظاهر معروف باستجابة الدعاء عنده mooy barabam daa bokk ci ñi nga xam ne def na fa nangu ak ñaan ba tax nga continuer di tubarkal rek dellul ci al-Gaaya bu Ibnul Jawzi bi muy tarjama al imam Shafii dafa wax ni wa tuwuffiya bi Misra sanata 400 wa dhalika min laylatil jumu'ati ba'da al-maghribi akhir laylatin min Rajab wa dufina يوم الجمعة بعد العصر وخبره بخلافة مصر مشهور والدعاء عنده مستجاب neena ñaan ci dem ci barab al imam Shafii ñaan fa yàlla bokk na ci barab yi nga xam ne dañ fa nangu ak ñaan wax ni walamma zurtuhu qultu zurtu al imam Shafii li anna dhalika nafi'i li anna minhu shafa'atan akrim bihi min Shafii bay doy moom moo ko sadd ci ba mu demee ca barab al imam Shafii te nag danga xaw a réere say sëriñ waaye boo leen xamoon sax li ngay wax doo ko wax ndax ba demoon ci al-Uquudu Durriya fi mën a xam Cheikh al-Islam Ibn Taymiyya bu Ibnu Abdul Hadi da nga fekk bayit yoo xam ne yéen da ngeen di ñaan ci barkeb Cheikh al-Islam Ibn Taymiyya te li ngeen di wax sax moo gën a garaaw ndax dafa waxoon ni ayaa matlaban xusnaahu min gayri mahlakin wa kam mahlakin saddal wara duna matlabi بعزم تقي الدين أحمد التقى صروف زمان بالقوادح مرعب وفي الجدب نستسقي الغمامة بوجهه فتصبح في روض كناده مخصب ñaan bu ngeen nekk ci ay njàqare ci min tamit ngeen dem ci moom ngeen dem sàkku xetli ko te léegi fekk na moo faatu ci moom ngeen dem sàkku xetli ko bari moon sax ci aradul waafir day benn xisa bu gudd ba doon ci ardul waafir ci page 136 wax ngeen ni barabu Cheikh al-Islam Ibn Taymiyya suuf sax maanaam suufu Ibn Taymiyya barab ba bàmmeel Ibn Taymiyya suuf si day faj ku wànneen boo defee say bët fekk nga wànneen dana tane kon suñu Ruqayya fen wi gën a garaaw ci fen nag mooy di fen ba xam ne sax yow da ngay fen te nag mag bu ko seewu musikin daanaka yu bari war na koy jomb di ko def léegi nag danaa ñëw ci li nga wax ne wàcc ku dul yàlla ak yow nga ci dugal te xamoo sax li ñuy wax lu mu doon la borom xam wax ak yow li nga wax penku la ak soow bala maa jeexal nag ma ñëw ko sax fen mujjee nga mujjee fen te mooy wax gi nga wax ne barab bi ngi jaamu yàlla kenn waru faa denc nit loolu nag di ay fen ndax alquran daf laa weddi qaala alladina galabu ala amrihim lanattaxidanna alayhim masjida wa asxaabul kahfi ñu sell ñooñu tabax barab bañ faatoo julli ña fa nekkoon danañ tabax fii barab bu ñu jaamoo yàlla di fi fàttaliku ñi moo tax ba demoon imaam at-Tabari day wax ni wa xaalal muslimun bal naxnu axaqu bihim hum minna nabni alayhim masjidan nusalli fihi wa nabudu llaha fih danañ tabax fi jàkka di fi jaam suñu borom te barab boobu ñu dafa jàkka ji mooy barab bi gaay baax yooyu faatoo fi leen denc noonu kon xam nga li ngay wax nga demate ci mustadrak bu imam xaakim ñu ne la soxna Fatima daana dem ci barabu Seydina Hamza di ko defar di fa julli ba noppi di jooy kaanat tazuru xabra amiha Hamza kulla jumaatin fa tusalli wa tabki inda
waaye kon yaakaar na yow tontu la sax daanaka yàqtaan lay doon ndax li nga xamul da bëri dëgg yàlla yow nag bu lislaam doon daw ba léegi fi la war a rey fi ne ndax yow gannaaw da ngay njabar gi mel noonu moom wóoroo wax ci diine yaakaar naa ne